أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyub lislaam bi di ànd ak yéen di dellu ci yàlla ni ko alquran santaane borom bi wax ne wa bashiri sabirin ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalal muñkat yi. mel ni ab laaj jóg na ana ñan ñooy muñkat yi. alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñi nga xam ne saa bu leen musiba dalee ñu dellu ci yàlla wax ci seen làmmiñ ne nun de yàllaa ñu moom te ñun ñëpp ci yàlla rek la ñuy dellu. wax joo xam ne day ànd ak gëm ànd ak dëggal pas-pas bu wér ci xol ak jëfee ci ay cër. kon ñi ngi seede ne kenn moomul ñu ko dul yàlla ñi ngi seede ne ñun ñëpp ci borom bi subhanahu wa taala rek la ñuy dellu. musiba yi bëri na waaye bokk ci musiba yi gën a rëy jullit bu wuy ji boromam rawat na borom xam-xam jàngalekat ku mel ni al imam Aliyun Badara Ndaw doon jàngalekatu alquran ca Kaolack di jàngalekatu xam-xam di yarekat di ab yeetekat bu réew mi xam ñi ëpp ci réew mi xam ko bu baax a baax mën koo déglu bu baax a baax di jariñoo xam-xam bu bàyyeekoo ci moom ay laabire ci yeete yu bàyyeekoo ci moom. doonoon ku man alquran ci jàng ko ku man alquran ci firi ko ku man alquran ci wàccee ay atteem ci mboolem xew-xew yi nga xam ne jamono da ciy déglu lislaam da ciy déglu alquranul karim. amoon taxawaay bu rëy ci réew mi ak ci diine ji. dëgg-dëgg Sénégal ñàkk nañ nit ku màgg ñi ngi ñaan sunu borom teeru ko ca aljana ya gën a kawe labal ko ci géejug njéggalam ak yërmandeem ak ngërëmam. yàlla wuutu ko ci ak njabootam fa mu leen féete woon yàllaa fa gën yàlla na ko yàlla wuutu fi ko njaboot geeg taalibe yi féete woon yàllaa fa gën yàlla na leen fa yàlla wuutu ci barkeb alquranul karim. yàlla nangu te gërëm mboolem ay jëfam te ful ko. dëgg-dëgg musiba mu ni toll jullit bi mënul ci lu ëpp delloo lépp ci borom bi subhanahu wa taala gërëm te nangu ab dogalam waaye ñaanal aji jiitu ji ay jëfam yàlla nangu te ful lépp gën gaa kawe ful. waaye lam doon jàngale la ko yàlla mayoon ci xikma may ko ci ak yeewu ba mu xam jamono ak yàqu way yàq yi di ci yeete di ci laabire di ci leeral yu am solo xam lii baaxal dund gi di jëmale réew mi kanam di saafara jafe-jafe yi tabe woon ci xam-xamam di ci laabire jamono ju nekk. moo tax dëgg-dëgg nit ku màgg jiitu na nit ku amoon solo borom taxawaay bu rëy ci lislaam ji ak ci réew mi yépp waaye ku yàlla nattu woon mu muñ canam gën a rafetee ku ñu tooñ mu muñ jéggale ngir yàlla ku yàlla musal ci lim nattoo ay moroomam yu bari. bu ko neexoon yittewoo àdduna yittewoo tabax àddunaam def nit ñu bari def di xidmaal ay buur làqu ci gannaaw nguur moo xam nguuri réew mi wala nguuri yeneen réew di leen liggéeyal wala mu làqu ci ginnaaw yeneen boroomi doole ba tabax àddunaam waaye moom day gënal na àllëgam gënal na àllaaxiram ne yàlla di joxañ naan bal tuusiruna al xayaata dunya moom set na ci loolu. la waykat ba doon wax koo gis tabax na àddunaam ci tappaleeg war yu xaraam fàtte këru àllaaxiram moom de yàlla musal na ko ci loolu. waaye yàlla rek mën a fay te yàlla rek kay nangu jëfi aji jëf yàlla na ko yàlla nangul te fay ko fa mu féete woon réew mi doon taxawaay bu am solo bu rëy bu jafee gis yàlla na suñ borom mi tëlewul dara wuutal fa lu ko gën. wa ma dalika ala allahi bi aziz. ñi ngi koy jaal képp kuy dégg sunu kàddu di ànd ak làmmiñ yépp rek di ko ñaanal suñu borom jéggal ak yërmande waaye mboolem ñaan yu ko ay jullit ñaanal ak fu ñu ko mën a ñaanalee ci kaw suuf yàlla na yàlla nangu lépp bépp sarax
bépp tudd yàlla bépp jàng alquran bu ko nit defal yàlla na yàlla nangu lépp rek te jot li ko yool beeg yiw bi barkeb alquranul karim a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahi rahmanir rahim mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bi di leen ziyaara fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbale ko ci laaju sëriñ bi sëriñ Bolle Mbay ma'muum boo xam ne dañ koo raw ci julli imaam sëlmal mu jóg di fay lañ ko rawee woon ci biir fay gi mu def luy waral sujuudu ba'da salaam waaye mu fàtte ko ba mu yàgg mu door ko fàttaliku waaw bu ko fàttaliku rek na ko def ba'da salaam ku mu war ci julli nga fàtte ko lu mu yàgg-yàgg saa boo ko fàttaliku rek fekk yaa ngi laab charte yi wér ak julli daje na ci yow da nga koy def bu dee laaboo nag wala suturaaloo sa awra maanaam charte yi tax julli wér dajewul nga matal charte yi te def ko kon képp ku ba'da salaam war nga fàtte ko saa boo ko fàttalikoo sujjóot ko loolu amul teqale imaam la woon ak ma'muum la ak ku ñu raw la woon ak képp ku ba'da salaam war rek loolu mooy atteem ba'da salaam mooy ginnaaw sëlmal la koy waral it mooy ak yokk kon yokk na ci bi muy fay ba'da salaam war na ko fàtt na ko saa bu ko fàttalikoo na ko sujjóot loolu mooy atte laaj bi ci topp sëriñ al abdul qadim wañaan lan mooy atteeb azlu ci lislaam azlu baatu arab la liñ ci jublu mooy boroom kër gi jote ak soxnaam wala ab jébéeram ab jaamam bu jigéen ca ba jaam di am ba mu demee ba mànn yu di bëgg a génn mu yemale ko fa ngir bañ mànn yu wàcc ëmb di sosu waaw loolu lu dagan la li feeg lalu wut ci ay ngëm-ngëm ak i pas-pas lu dagan la te la koy tegtale it ay xadis la bokk na ci la ca gën a siiw waxi jaabir ibnu abdillah muy xadis bu siiw bu wér nga mën koo fekk ci saxiixul buxaari ak yeneen téere xadis muy wax ne kunna na'zil wal qur'anu yanzil kunna na'zil ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa sallam daanañ azlu ci jamono jooju alquran a ngi wàcc daanañ azlu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mësuñ ñu koo tere kon li muy tekki rek mooy dagan na am na it beneen xadis bi wax ne dañoo laaj yonente bi azlu mu ne daaka al wa'dul xafi loolu mooy wa'du bu nëbbu wa'du mooy lan alquran ñëw na ci ca wa ida al maw'udatu su'ilat bi ay dambin qutilat wa'du mooy la jaahiliyatul ula daan def am doom gas suul ko doonte mi ngi dund ngir ragal gàcc ngir bu màggee duñ ko mën a dundal ak yu mel noonu te alquran xaraamal ko léegi loolu buñ ko xamee moo ñuy jox àtte planning familial moo xam tahdiidu nasl wala qat'u nasl léegi-léeg wéradee koy waral bu dee soxna si wéradina ba xam-xamu faj boroom xam-xam yi saxal nañ ne gis nañ ne waratu la mën a am doom bu ëmbee dana loru waa ak yu mel noonu kooku jëfandikoo lu koy tee am doom loolu aayul dara nekkut ci bu amul wéradi gu mel noonu sax waaye bëgg a sorale am njuram te yeneen gëm-gëm laluwu ca ba tey loolu aayul dara nekkut ci kon muy azlu ndax azlu mooy planning familial ci jamono jooja rek xam-xama màgg ba muy demee ni muy demee tey atteem mooy ñi koy def ngir ne buñ amee ay doom duñ leen mën a dundal ak yu mel noonu nga xam ne moo daan tax ñu daan rey seeni doom loolu moom lu xaraam la pas-pas bu yàqu la bu dàquwanteeg alquran dàquwanteeg pas-pasu bu lislaam ndax jullit bi li mën a gëm du yow yaay dundal borom bi lay dundal yow mooy dundal say doom mooy dundal képp kuy dund mooy dundal lépp luy dund wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha
wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. lii mooy pas-pasu jullit. kon képp kuy azlu wala ngay planning comme ni ko yenn mbootaay yi nga xam ne mën ngaa wax ne gëmuñ yàlla doonte ay jullit danañ ci ànd ak ñoom di gëmee wane ne nit ñi ni ñuy yokkoo ci àdduna li muy indi mooy ak xiif dootuñu am luñ dundee, yooyu ngëm-ngëm la yu yàqu, pas-pas la yoo xam ne dafa dàqoone pas-pasul islam. moo tax képp kuy azlu wala ngay planning ngir loolu lu xaraam la, lu mat a wat ndiku la. bu dee beneen ngànt nag ni ki wéradi wala sax du ngànt waaye moom moo bëgg daal ak ay am doomam di sore, loola it ci lislaam man ngaa wax ne dara nekkut ci donte nag gënul, ndax lislaam bi mu soññi woon mooy alwaluud maanaam yonent bi dafa bëgg ci xeetam wi ñu bari, xeet wi nuñ gën a bare te doon ay nit ñu am solo, ay nit ñu jàng, ñu xam, ñu mel nañ war a mel, doon ay jullit xàqan. loolu la yonent bi di progréwoo di xenemee aw xeetam gën a bari ëllëg yowmal xiyaam ci kanam mbokki yonentam ya. kon ci gàttal planning bu laloo ci gëm-gëm yooyu dafa xaraam. bu ci lalwul nag kunna nazil wal qur'anu yanzil loolu xaraam, rawat na bu dee ngànt lu mel ni wéri dee ko waral, dara nekkut ci. laaj bi ci topp laaju soxna si te sëriñ Xaadim Saaxo indi ko fi, muy boroom kër gi yor ñaari soxna ci misaal, kenn ci ñoom ñaar gis baax am ngànt ci sëy, ndax dana dagan mu féetewoo ki amul ngànt ba kee ngàntam di jeex mu door koo delloo ak ayam? tontu li mooy déedéet. jigéen bu ayee ak ayam moo ko moom, doonte daa wéradi wala doonte am na ngànt ak lu mën a xew rek ayam la, am na ca xaq, kenn sañu ko xañ, moom rek moo ko sañ a joxe, moo sañ a joxe ak ayam. bu ko neexee nag mu jox ko wujjëm ci coobareem, waaye borom kër gi amul sañ-sañu soxna si feebar na wala mi ngi gis baax wala am na damu nifaas tax mu jël ayam di ko jox keneen. wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey jógee ci numéro Sëriñ Xaadim Saaxo, borom kër gi tukki bàyyi ay soxnaam, ndax saa bu ñibbisee day tàmbalewaat ay ga ca aawo ba wala fam yemoon day continuer? waaw, lii maandu gi lislaam digale mooy nam doon séddileeg ayam, fam yemoon bu ñëwee mu continuer fa, loolu mooy cosaan. ànd ak lu mel nii lislaam da koy bàyyi ci nit ñi, ci borom kër yeeg seeni soxna, te nañ ko aadawoo. bu dee ñoom ñëpp juboo nañ ci lenn rek loola aayul. buñ juboo woon saa bu borom kër gi ñëwee day tàmbalewaat ak fu mënoon a yem, wala bu ñëwee fam yemoon lay continuer. luñ ci juboo rek daal loola dara nekkut ci. bu fekkee xëccoo nar na ca am nag ak werante, lay maandu lay cosaan mooy fam yemoon mu continuer fa li fekk mi ngi koy xam. wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi laaj àtte xutba ci jullit jumaa. àtte bi mooy ab ponk la, lu mënta ñàkk la ngir jumaa ji wér. faw imaam xutba ci kanam mbooloo mi gën a néew ngir jumaa wér, faw ñu teewe xutba gi. la ca def nag mboolem ma'muum yi li leen lislaam sant mooy di waajal jumaa, di teel a julli ji. bu imaam ñëwee fekk leen ñi ngi xaar, toog ci jàkk di xaar julli, aw yiw la, wala ñi ngi seeni azkar, seeni tudd yàlla, seeni jàng alquran, seeni salaatu ala nabi, seeni naafila. loolu mooy li lislaam santaane ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teel a dem ca jumaa ja. bu dee ki am ngànt nag yi wax a ñëw fekk ñu ngi xutba wala fekk nañu xutba ba noppi mu fekkee julli gi, wala sax rawee nañ ko benn rak julli gi mu am benn, loolu du tee mu am jumaa. li baaxul nag mooy koo xam ne xëy na xat-xat wala liggéey tax na moom moo tey jumaa gu jot rek day bàyyi bañ xutba mu door a dem. déedéet, nay dem di teewee xutba ya,
di teewee julli gi. bu ko ngànt jàppee nag ba mu tardé xutba ga wala mu tardé sax benn rakk ci julli ga loola du yàqu ci jumaam dara wallahu a'lam. laaj bi ci topp Baye Modou Thiaw naka la ñuy waajalee ku faatu. waaw comme ni nga ko waxee ci laaj bi loolu ay bind la moo tax faw dellu ca téere bi ñu fi mujj jàngale doon ko jaarale fii muy risalatu ibn abi zayd al qayrawani am na bunt boo xam ne àtte yooyu ak lépp lu jëm ci bunt boobu lay jàngale ku fa dellu rek da nga fekk mu leer insha allah. laaj bi si topp ba tey sëriñ Xaadim Sakho soxna soosu bu borom këram ayee ci moom fekk mu liggéeyoon wala mu nekkoon ci yeneen mu ne ko tey damaa sonn dama am gànt demal ba beneen mbir mi dem ba borom kër gi it yitte woowutul ak ayam joxatu ko lu dul yëg nga ne soxna si soxla na ko ba mi ngi koy sàkku. waaw gis nga lislaam bokk na ci àlle yu tax mu indi ay atte ak i jàngale yu leer ci diggante ñaari way dencante ci biir kër gi wattandiku fitna ak lépp luy indi jafe-jafe te foofu ñu toll mën nañ koo wees buñ continuer mën nañoo dem ba yeneen ak yeneen yoo xam ne du doon lu gën di xew. balaa loolu nag jëfee la lislaam santaane woon rek mooy li leen jig ñoom ñaar ñëpp. soxna si aye daal moom ayam moo ko moom bu amee ngànt nag doonte dafa wéradi doonte dafa sonn doonte lu mën a doon daal bés bi moom bésam la ayam la sañ na ko neenal nag sañ naa rotal xàqam jooju nga xam ne moom moo ko moom ne borom kër gi jéggal ma tey ngir ngànt nangam ak nangam borom kër gi jéggal ko kon li fee bés yi mu ayee moom bésam la waaye moom moo ko joxe moo ko rotal moo rotal àqam yeneen soxna ya bu seen bés ay jotee it ñoom ñoo ko moom maanaam soxna si sañu la ayee tey ne daa sonn suba muy wax ne nañ ko jox ay te suba maneen mbokkam aye woon moom kay ba mu rotalee ab bésam rek rot na yeneen soxna ya seeni bés seen xàq la moo tax li jaadu daal li gën ci ñoom ñëpp rek mooy li lislaam jàngale ñu jëfee ko soxna si moo aaye tey tekkiwul ne faw waa ji day jote ak moom moo tax bu mënta jote it ay gi moom ayam la ak lu mën a xew rek bésama bu dee gis na ne da koy delloo borom kër gi nangul ko loolu sañ-sañam la wallahu a'lam. laaj bi si topp soxna si laaj ku jël ab ooram moo xam góor la wala jigéen jullit bu jël or yóbbu ca banque ba tayle ko fa ngir ñu lebal ko xaalis waaye bu fay jotee day fay lu ëpp lañ ko lebaloon door a jot ci oram bu dee tayle rek tayle moom lu lislaam xam la lu mu daganal la alquran wala booy jàng fiq ñaari téere yu bari dañuy ubbi baabu rax bi bunt buy jàngale tayle ak i àtteem ndax kii ñëw di leb mën naa am sax miinuñ ko bu fay jotee mën nañ koo bañ a gis mën nañoo bañ a xamante ci moom dara mën naa nit wóoluwuñ ko wala wóorul ndax dana fay laaj ko ak tayle loolu lu dagan la nga denc tayle gi di ko sàmm ba saa bu la fayee nga delloo ko bu la fayul nga jaay ko fayu ci boo ko jaayee mu ëpp la nga leble woon nga delloo ko la ca des li xaraam nag mooy riba te saa buñ la lebalee ngir bu fay jotee nga fay lu ëpp lañ la lebaloon loolu mooy riba yàlla rëbb na ki koy lekk ki leble di fayu li ëpp lim leble woon ak ka ko koy lekkaloo kay leb di fay lu ëpp lam leboon laana allahu akila riba wa mukila kon daal riba moom moo xam bor bi ànd na ak tayle comme nii wala àndul ak tayle riba ci boppam mooy li xaraam mooy li bon bokk ci bakkaar yu mag yi waaye tayle ga rek moom lu dagan la moo tax bu ñëwee ci laaj bi dañuy fekk ne yow mi jël sab or yóbbu banque
banque téye ko ngir lebal la bu doon da ngay fay lu toll ni lañ la lebal loolu sharia du ca wax dara waaye li fekk da nga fay lu ëpp lañ la lebaloon riba taxaw na xaraam na. beneen bi mooy natt yi ngir dimbalante bu ku ne joxe nangam muy nangam kenn jël bu ñu defaatee keneen jël ba ñëpp daj waaye kii yilif natt gi loolu ab liggéey la bu waxtoo jotee mooy woote wala mooy sol dàllam dem ca kër ya di soññee di fàttali dajale xaalis bi mu dajale wam dajoom mu teg ci loxol ki war a teggi loolu ab liggéey la sañ na cee fayu moo tax buñ jubóoyee ci ku teggi da nga koy jox nangam wala bu natt gi jeexee dañ koy tegal ku ne nangam loolu buñ ci jubóoyee rek dagan na dara nekkut ci wallahu aalam. laaj bi ci topp mbokk mi day laaj ku bëggoon a tuddee doomam Serigne Sam Mbaye rahmatullahi alayhi gannaaw gi moo xam ne Serigne Sam Mbaye ñi ngi ko tuddee Maam Mor Jaara mi bokk ak Serigne Touba ñaari wayjur ndax dana dagan mu tuddee ko Serigne Sam Mbaye wala da koy tuddee Maam Mor wala Serigne Mor kay lu ko soob ci tur yooyu rek mën na ko koo tuddee bu dee Serigne Sam Mbaye la ko bëgg a tuddee ko nit tur wam siiwee ba buñ ko tuddee ku ko xam ne mooma boo koy tuddee doom moo gën a yey nga tuddee ko tur woowa bu amee yeneen tur yu siiw wala yu siiwul it bu la ci soob nga koy tuddee li feeg doonul woon tur wu lislaam di bañ kon tuddee ko Serigne Sam Mbaye bu la soobee it tuddee ko benn ci tur yooyu noonu waaye lu baax la it di tànnal doom tur tuddee ko nit ku baax ku ragal yàlla boroom xam-xam wàlliyu yàlla ku toll ni Serigne Sam Mbaye loolu lu am solo la ndax nit kuñ ko tuddee ñaare bu màggee xam ne diw mi mooy turandoom dana ko yomb lool mu jéem a gëstu jéem a xam kan mooy turandoom rawat na muy nit ku màgg ku baax jéem a roy ci ay jikkoom jéem a mel ni moom loolu lu rëy la kon daal mën na ko tuddee tur wu ko sopp ci tur yooyu wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Mbaye Fall dañoo digle bu ñuy noddu nga noppi léegi bu ñuy noddu fekk yaa ngi liggéey yaa ngi collé ay carton wala yaa ngi ransale ay bagage wala yaa ngi ci beneen liggéey waaw ñuy noddu nga nekk ci waxtaan ak i wax yu amul solo loolu lu mat a wat ndiku la ba ñuy noddu yow jullit li la lislaam digal mooy xikaayatul azan ànd ak noddukat bi lu mu wax nga wax ko bu dee ci ngiru imam Malik da ngay ànd ak moom ba mu wax ashhadu anna muhammadan rasulullah ñaari yoon foofa ngay yem am na ci yeneen borom xam-xam yi da ngay continuer ànd ak noddukat bi ba bu àggee ci xayya ala salaah ak xayya ala alfalaah nga weccee ko la hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim continuer ba noddu ga jeex loolu mooy xikaaya ni jamono ji bindoo nag mën ngaa ne ci barab di dégg fukki nodd wala lu ko ëpp wala lu ko jege noddu ga nga njëkk a dégg ànd ak moom xikaaya rek yow jëfee nga sunna sa jaan wàcc na bu la sooboon it noddu goo déggaat ànd ak moom day yokk saw yiw waaye boo ko deful it defoo lu aay bàyyiwoo sunna ndax def nga woo ca noddu ga nga njëkkoon a dégg nodd gi it bu la fekkoon ci jàng wala fekk yaa ngi tudd yàlla wala yaa ngi jàng alquran masalan wala yaa ngi ci leneen lu yitteel loo xam ne du ak neen du mbirum àdduna rek bu la soobee noddukat ba tàmbali nga bañ a xaar di ànd ak moom waaye la nga war a ànd ak moom yëpp nga wax ko jiitu ko ca te continuer ca la nga nekkoon li mat a wat ndiku daal mooy ñu noddu yaa ngi ci ay coow ak i waxtaani àdduna ak ay werante yu amul benn maanaa nga continuer ca yëgaloo sa yaram sax na ñu ngi noddu loolu mooy li mat a wat ndiku lool waaye comme yaa ngi woon ci wax ju baax waxi yiw wala yaa ngi cib liggéey bu mu la yàqal sab liggéey ànd gi ngay ànd ak noddukat bi di wax baat ya muy wax loolu mën na laa bañ a yàqal dara ci sab liggéey wallahu aalam. laaj bi ci topp Serigne Abdullahi Bousso ab pàkk suuf nga fas yéene tabax ko ndax saa booy génnee asaka da nga ci boole pàkk boobu njëgg nga boole ko ca la nga am génneel ko asaka
tontu li mooy déedéet. suuf si ak nu mën a toll li feeg da nga koo bàyyi ngir tabax ko dëkk ci wala ay tool nga ci bëgg a def du lu ñuy xayma du lu ñuy seet ak njëgam di ko génneel asaka. ki nga xam ne nag liggéeyam mooy day jaay ak a jënd suuf, day commerce ci suuf, nga xam ne day jënd suuf ngir jaayaat ko am ci bénéfice, waaw kay kooku moo ne ci commerce. na muy xaymaa nañuy xaymaa yeneen marchandise saa bu asaka jotee noonu la ñuy xaymaa suuf su mel noonu. waaye suuf si borom waajal ngir dëkk, suuf si borom waajal ngir ay tool wala ngir laneen doonut lu muy commerce, loolu asaka warut ci. wallahu a'lam. laaj bi si topp ba tey sëriñ Abdullahi Buso, baykat bi liggéeyloo ab surgaam ci tool bi ñor lu nit di lekk, moo xam garabu mango la wala banaana wala gerte wala leneen lu ñuy lekk. surga bi mos ci loolu doonut lu aay, ndax lii aada mooy tool bi bu tollee foofu waa kër géeg ñuy liggéey ca tool ba jël ca lekk doonut lu borom kër gi doonut lu borom tool bi di bañ. moo tax loolu lu mu ca jëfandikoo rek day mel ni luñ ko may la àtte boobu lay yor lu dul borom tool bi aaye na ko. bu ko aayaa nag kenn sañu cee jël dara di ko jëfandikoo. waaw bu dee aayiwut ko it du doon loo xam ne nit ki da ciy ëppal bay jël lu bari di yóbbu, man naa am da koy jaay wala da koy may ñeneen wala ma ngay jël lu ëpp daal ba bu ko borom tool bi gisoon du ko nangu, du gërëm lool, wala sax moom da koy nëbbu bëggul borom tool bi gis ko loolu, moom àtteb sàcc lay bëgg a doon. kon daal toolu gerte bi ñor, doom yi ci baykat bi jël di yëy, léeg-léeg sax ka romb fekk borom tool baag ca tool ba mu jël ci dara ci kanamam, wala même bu fi nekkul waaye bu fi nekkoon du ko bañ. aada moo maye loolu, li fekk aada la ju ñu xam nit ñi nangu ko di ko jëflante, loolu sharia du ko bañ. bu yeggee ci nara lor borom tool bi nag ndax la ñuy jël ëpp na, bu boobaa dañ ko war a wattandiku. waaye bu ko borom tool bi aaye it ne toolam moom bëggul ko ci jëfandikoo dara, na ko fa ñëpp bàyyi. wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Mbay Njaay, kii denc ab xaalis bu mat nisaab balaa at mi di mat mu jëndee ko oto wala mu jëndee ko yeneen bagage, kooku asaka waru ko. kañ la asaka de war mooy li nga am mu mat nisaab, bés bi mat nisaab dellu si na ca déwén ga, maanaam am na ci yow at. kon xaalis boobu boo ko jëfandikoo te at mi matagul rek mooy yow asaka waragut la. lu dul nag moom ñii def lii moo ko jubloo daw asaka, xam na ne ay bés yu néew diggante bu gàtt des ngir alalam ji waxtu wi mu ko amoon dellu si mu war a génne asaka, mu ne naa gaaw sànk ko ci nangam ak nangam ngir bañ a jox asaka, kooku moom mi ngi tooñ boppam. loolu day dugg ci bàkkaar yu mag yi alquran di tëkkoo. yàlla di wax ne walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim. ñii denc alal te duñ ko dépensé ci yoonu yàlla, la ca jiitu mooy lay farata mooy asaka. yàlla ne dëggal leen mbugal mu metti. bési nga ñëw ëllëg yowmal xiyaam alal jooju la ñuy tàngal ci safara ba mu tàng, safaraw jahannam, di ko ñaas ci seeni jë ak ci seeni wet, ci seen ginnaaw, ci seen yaram yépp, muy mbugal mu jéggi dayo wal xiyaatu billah. waaye bu jullit ñi nosu woon am nguurug lislaam, kuy def lu mel noonu di daw asaka, njiitul jullit ñi da koy forcer di jël ci moom asaka, loolu du ko ci musal. bu dee nii sunu réew mi bindoo nag ak réew yu bari nga xam nosu googu amu fi, jullit bu ne diine moo koy sàmmal boppam, am nañu sàggan ba duñ génnee asaka, ñi ngi ciy góorgóorlu kem seen kattan. kuy def lu mel noonu dañ koy bàyyi yàlla,
waaye moom na ragal yàlla xam ne mi ngi def lu bon lu ñaaw loo xam ne du ko jariñ tey du ko jariñ ëllëg ay lor rek la koy jural. bu dee jublu ci daw asaka nag soxlaa ma ñor xaalis bi mu dencoon mu jëndee ko nàngam te amagul ci moom at kooku asaka waru ko wallahu a'lam. a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim. bismillahi arrahmani irrahim. mbokki assiraatul mustaqim numéro 2 asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di ziyaara di ñëw ci tontu laaj yi fi rot tàmbalee ko ci laaju sëriñ Xaadim Jóob bi soxna si faatu bàyyi fi benn doom ak way juróom wu jigéen naka lañ koy miraase. way juróom wu jigéen day donn ci moom ab sudus mooy alalam yëpp buñ ko defee juróom benn xaaj benn bi la ca des bu dee doom ji góor la mooy donn la des ci alal ji yëpp. bu dee jigéen la nis muy genn wàllu alalam lay donn moo tax juróom benn xaaj yooyu ñett la ciy jël moom doom ji way jur wu jigéen yi jël benn mu def fa ñaar yooyu nag ñu xool ay mbokkam keneen ku fa sës te war a donn lu mel ni maamam bu góor bu jur baayam bu dee mi ngi dund comme baayam nekku fi walla ay mbokkam ñu góor ñu mu bokkal ndey ak baay walla mu bokk ak ñoom baay walla sax ay mbokkam bu ñu fa nekkul te bàyyi fi doom it ay doom yu góor doom yi dañ koy donn naka noonu boo amoon ay mbokk yu jigéen yu mbokkal ndey ak baay wala baay ñoom ñëpp dañoo war a donn bu dee ñoo fa sës. bu fa ñoom ñëpp nekkul ay magi baayam wala rakki baayam ñu bokkoon ak baayam ndey ak baay ay baayam yu ndaw wala ñu bokk ak baayam baay di ay baayam yu ndaw wala sax seeni doom ku fa sës rek kazalika day donn ci loolu des wallahu a'lam.